nan ngeen mën a dajeeg waa ji mokkal téere bi gën a kawe si àdduna bi yëpp alors que waa ji bujumaan la donc il va falloir ngeen expliquer ma soit téere bi kawewul soit waa ji mokkalul téere bi munoo mokkal mbir yi gën a kawe si àdduna alors que munoo am mbir yi gën a suufe ci àdduna xaalis bokk na si mbir yi gën a suufe ci àdduna nit li mu mën a am ci kaw suuf xaalis moo si gën a ndaw. ak bari wax ak réew làmmiñ dañuy ñëw te bokk ba mën a wax ak bari wax ak réew làmmiñ dañuy ñëw te bokk. su ko defee yàlla ci leneen 2 3 4 5 mois maximum yéen ñi xam waa ji fan la dëkk dem leen ba këram ngeen laaj ko ana 3 millions 576 mille yi li wóor ba wóor mooy que heure bii may def vidéo bi 576 mille yi waa ji fayee na ko bor bu ngeen jàppee ni nag waa ji laay waxal c'est parce que comprendre loo leen yéen ñëpp laay waxal parce que yéen ñëpp a bokk ni ngeen di xalaatee état d'esprit pauvre ngeen yor. tekki for life ñàkk nga teggin mais njëkk ngay jàngale naka am xaalis dem jàng xam-xam dem jàng te suuf si xaar dem jàng jëw ba noppi doo ko jàngale ñu wute xaalis mais ñàkk nga ay teggin te loolu ñu jàll ci beneen rek te sant yàlla. waa sëñ bi liggéey bi ngay liggéey noo ko gisee liggéey bi xanaa muñ rek te sant yàlla ci prix. mais yow ki xamul mooy kan bi ki nga naan ci mooy kan te gars yi baax laqatu ñoo mën a laqatu ci façon yu bëri sa ñàkk xam na da ngaa xamul boo xamoon ak tey da nga tey sa normalement looy mën a waxat war nga cee mën a boole yar ndax ñi lay gën ci ay magal ci respecte sa bopp bul yàq li nga jotoon a am ci nit ñi yéen jeunes yi laay waxal uti leen ay millions yéen ñëpp a mën a am ay millions bu fi kenn muñ pour lan oto bi ma bëgg a dawal dëgg-dëgg 700 000 euros lay jar 559 millions CFA ñëwuma si dëkk bi pour tëdd war a nelaw di xalaat suba lan laa war a dépenser non dama ñëw pour joxe dépense sama kër joxe dépense pour waa koñ bi yëpp muñluwu ma ànduma kuy muñ. mais yow wàññi sa xam yow ak fan côté nga féete ak fan nga bokk mais yow su yow day na ci yow lool de li ngay wax ni nit comprendre kenn xamul ma wax dëgg lan nga xam naa xamoo luy actif parce que pauvre nga. bi kawewul soit waa ji mokkalul téere bi kawewul soit waa ji mokkalul téere bi kawewul soit waa ji mokkalul téere bi kawewul soit waa ji mokkal. ku bëgg a mucc ci ayu làmmiñ del faral di jàng suratul naasi ak suratul xadri. bu dee abonné boobu yow mi nga xam ne yaay siiru seen bi bu dee abonné boobu maa ngi lay ñaan nga abonné pour nga abonné nag yomb na logo bii ngay gis boo ci bësee dana la indi fi ngay abonné nga abonné boo noppee nag nga xool ci vidéo bii ci suuf nga bës ko dana la yóbbu ci yeneen vidéo yu am njëriñ incha allah rabbi jërë ngeen jëf.